lan mooy Samba Alar nga koy wax koo xam ne yow boo jàkkaarloo mu doog ko wax lan mooy ngay wax nit loo xamante ne tey yow sekkoo leen loolu micro ñëw nga koy wax lu ñaaw wala lu bon teguñu ko fenn. am na Ibou Seck wax ju mu leen wax kilifa rek moo ma téye Gackou 2 waaw maanaam kilifa moo ma téye ci yu bëri waaye billaahi wallaahi wa tallaahi góor laa la wax koo xam ne boo jàkkaarloo xam nga leer na ne boo ko am la ci fekk doo ko wax waaye même maa ngi sant yàlla ba ma may kilifa yoo xamante ne lu bëri bu ma ko naree def sax dañ naa ma bàyyi kon ma ciy sant Aziz bu baax a baax a baax di ci sant suma kilifa parce que xam naa ne suma kilifa la mais bu doon loolu ñu doon wax benn yoon lañ koy wax de waaye ci bis boo ñu ko waxee billaahi wallaahi wa taala dinañ ko setal ba mu set rawatina doomu gor judd fu baax parce que man li ma doon musuma ko ndamoo ci àdduna man samay juróom-ñaari maam ay wàllu nag ñu ñuy bàkkoo saaxu ilimaan saaxu wàqi na borom jàkka yi ak jumaa yi pourtant musuma ko ndamoo parce que man xam naa fi ma bokk man boo déggee famille saaxu benn saaxu la bi ngay gis si àdduna bu nekk Guinée bu nekk Tamba bu nekk Dakar nag nit saabu du fóot boppam